Mbokk yi assalaamu alaykum, man maa dellu si ak yéen ci waxtaan bu gàtt boo xam ne li jubluwaay bi mooy woote boo sénégalais yëpp rawatina nag ndaw ñi jigéen ñi mais ñëpp daal dañuy biir réew mi ñu leen di woo ci manifestation bi nga xam ne organisation citoyenne Yaana Mbaar ak Frappe ñu ngi koy amal ëllëg. Jublu si nag ñaxtu ñaawu ni yoon di doxee ci réew mi, moo tax ñu tuddee ko yoon a ngi jeng. Xam ngeen ni yoon mooy lépp ci réew, réew mun na manqué lépp, nit ñi essaye xool duñ koy jagjagale, waaye yoon bu sooxee ci réew rek réew moom mënatul dem, te fitna dafa bëri. Moo tax yéen ñëpp gis ngeen réew yoonu Sénégal, yoon juste si Sénégal ni muy doxee. Benn mooy képp koo xam ne àndoo Macky Sall rek sabab nga ngi si xottu gerte, non seulement dañ la pexel dinañ la wut dinañ la rëbb, waaye dina leen jaral yu jàngat yoon pour mun a teg loxo ci yow def lu métti yow ak say mbokk ak say jëriñaale ak sa famille. Képp koo xam ne jege nga Macky Sall sa rëkk ci moom, lu la neex na nga def, na nga sàcc xaalisu réew mi, na la of nag jàpp, na la sentif jàpp, nañ la jàpp flaglandir yi alkat yi jàpp la ngay def naka sudul noonu, dañ la bàyyi nga dem toogaat sa kër tranquillement. Loolu nag jeng mënu koo weesu, te loolu baaxul ci réew. Looloo tax lii am solo, ku kenn jàpp ni considère concerné wu la, ñeneen ñi rek la. Ndax ni mu mënee dal tey Massamba ak Madé mënoon la mën a dal, dalay mën a dal yow mii toog sa kër tey, yow mii nekk sa bërëb liggéeykaay ëllëg ak keneen ak keneen ci loo xam ne bu dul sax ci wàllu politique mun doon rek ci wàllu dund bi rek. Nga joteeg nit moom mu am ay mbokk politiciens yu ànd ak Macky Sall wala mu am gannaaw ñu mu leer ni dañ laa tooñ, waaye ñu forcé da teg la daal. Kon li ñu woote ëllëg mooy ne ñëpp génn ñu wax ni dañoo bugg yoon dox Sénégal, dañoo bugg justice bu indépendante, dañoo bugg justice boo xam ne kenn farul ak kenn àndul ak kenn, waaye dëgg rek lay wax, dëgg rek lay atte, justice boo xam ne ñëpp la tolloole, ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, ku ànd ak Macky Sall ak ku àndul ak Macky Sall ñëpp lay tolloole. Loolu mooy solo su woote ëllëg bi. May wax nag ni du manifestation contre magistrat yi déedéet, magistrat yi koor lañu comme ñëpp, bëri na ci ñoom ñu juba ñu wër ñu bëgg seen liggéey, ragal yàlla te ñu koy defee. Ñooñu sax manifestation bu ni mel ñooñu lay arrangé, ndax ñooñu bëgg nañ def seen liggéey, waaye kenn daayu la ñu def ko. Ku ci yëngatu ñu affecté la Kédougou wala ñu affecté la feneen wala ñu teg la au frigo yëpp la benn bureau boo xam ne daanaka amuloo liggéey. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy jalgati yoon ci biir magistrat yi ñooñu ñoo ñu intéressé, mooy ñi nga xam ne ñoom ñu Macky Sall di wéeru pour def li muy def, ñooñu la ñuy waxal. Mais du justice la ñu dajale, ñoom ñëpp rek dañuy manifester contre justice. Te justice ci boppam moo waroon njëkk di manifester. Gis ngeen démb ca France, magistrat France yëpp ak greffier France yëpp ak avocat yëpp dañoo génn di def marche. Xam nga loolu soo ko gisoon Sénégal mais ne kenn mos koo gis. Dañoo génn di def marche di dénoncer conditions yi ñuy liggéeyee ak yenn institutions yi am ci biir justice. Kon loolu mooy démocratie. Waaye su may daanelee mooy suñu nee xeex injustice nag du mbirum justice judiciaire kese, du mbirum justice atte kese, mais justice sociale da cee bokk. Mooy réew mi ni mu féetee boor, ñenn dong jël ak réew mi yëpp toog ci. Lu réew mi am lu baax jaay nañ ko, du suuf, du pétrole, du gàncax, du or, du zircon, du fer, du géej gi, lépp lu Sénégal am lu baax jaay nañ ko, dajale ay milliards toog ci. Ci jamono yooyu li ëpp ci askan bi ñu ngi ci ay jafe-jafe yoo xam ne maar lay taali. Am na ñoo xam ne bu ñu lekkee benn yoon duñu mën a lekkaat ñaareel bi ci bés bi. Am na ñoo xam ne bu ñu feebaree duñu mën a faju. Am na ñoo xam ne seen i njaboot bàyyi nañ jàng parce que mënuñoo fay li ñu war a fay. Am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne. Waaye bërëbu liggéeykaay yi tey bërëbu liggéeykaay boo laal métti na. Gis nga li xew ca santé ba ci pañ bi, gis nga li xew ci njàng bi, njàng mi ci suuf ña ngay grève, njàng université ba gis nga dafa xew, te ñu ngay faagaagal xale yi
ci lo xamné téggul ci yoon gis nga li xew ci ba ci mbirum télécommunication bi ndax comme sank nañu réew mi amatuñu fu ñu jëm amatuñu ñu yoré réew mi ñu ngay créé ay taxi ko teg ci kaw nit ñi ci lo xamné téggul ci yoon secteur boo jël ci Sénégal secteur boo jël napp bi càmm bi mbay mi foo jël njàngale bi transport bi keneen ak keneen ndax transport bi li doon ñaxtu ñoom ba tax ñu grève ñetti fan yoo xam ne métti woon na trop ci Sénégal bokk na ci li ko andi mooy injustice. Kon suñuy wax xeex injustice bu ñu jàpp ni injustice ci wàllu ak kese la waaye injustice ci société bi ñu mu war a waxee ak li ñëpp bokk ñu fexe ba ñëpp ku nekk am ci wërsëgam loolu tam ci la bokk moo tax ñu gën woo yéen ñëpp ngeen génn ñu xam ni lay defar réew ci wax réew mi la mbir mi du xeexu Ousmane Sonko du xeexu Guy Mary Sadio du xeexu Thiat du xeexu Khalifa Sall du xeexu Massa Mbak Mademba waaye ñun ñëpp dañuy bokk xeex ngir rek sa réew mi ñu defar ko benn yoon delloo fi si njub delloo si fi justice delloo fi si yemale nit ñi tollale leen loolu mooy xeex bi te loolu nag pour mu am solo il faut que yow Sénégalais ak ko mun ci doon yow mi toog sa kër jàpp ni concert réew la yow mi toog sa grand place jàpp ni concert réew la yow mi toog université bi jàpp ni concert réew la yow mi nekk sa bureau jàpp ni concert réew la il faut que nga am yow la jëkk a concert réew kon da nga génn ñu ñëpp ñu daje ëllëg manifestation bu ñu autorisé la du marche waaye rassemblement la du lu ñuy def di dem waaye daje place obélisque la ñëpp daje leader yi délivré seen message ñu yeweeku si jàmm ak salaam loolu mooy solo si ñu ngi ni gërëm di leen sant.